aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki auditeur ak auditrice yu Baolmedias FM ndongali Ibrahima khalil Diop moo leen di nuyu bu baax di leen ziare yi ñëpp di baal ñëpp wàq te baal ñëpp wàq ci weeru tedd yi nga xam ne ci la ñu nekk mooy weeru Muharram ginnaaw loolu nag sant yàlla bu baax julliwaat ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ki fi nekkal Serigne Touba di Cheikh Moustapha moom Serigne Bassirou moom Serigne Touba Xaadimu Rasuul ñaanal ko yàlla suñu borom yàgg ko fi loolu ci wéral ko mbooleem ñu fas yéene liggéey ci yoon bi ko nañ ko bëggee soo gisee suñu wax ak suñu teewaay fii ci rajo bi di am mbégte bu baax a baax ngir feddaliwaat bu baax sunu ngëm-ngëm ci sunu borom ak sunu bëggaat Sëñ Touba ak sunu yaakaar ci xasida yi tey nag ñëwaat nañ fii ci rajo bi feddaliwaat comme lañu defoon daaw ci heure bi daaw muy njàngum alxuraan ndax kenn ku ne xam na ne ab jullit amul dul alxuraan te kenn ku ne xam na ne alxuraan lépp lu mu mën a doon mi ngi ci biiram tey nañ ñëwaat fii ci sunu rajo bu papa pour jàng fi alxuraanul karim waaye feddaliwaat sunu ngëm ci sunu borom feddaliwaat sunu yaakaar ci Serigne Touba waaye feddaliwaat bu baax a baax sunu bëgg-bëgg waaye ñaanalaat bi nga xam ne mooy réew mi jàmm ndax kenn ku ne xam na ne actuellement nii ñu ngi seetlu ay métit yu bëree bëri am ci réew mi waaye ñaan nañ ko ci darajal alxuraanul karim yàlla su borom saafara mboolem jàngoro yi yàlla su borom saafara mboolem jafe-jafe yi yàlla wéral mboolem ku feebar waaye nag ñu ñaan bu baax a baax ci rajo bi nga xam ne ci la ñu nekk di nabi yàlla def ci jàmm yàlla def ci xéewal yàlla def ci tranga yàlla def ci barke ndax damay faral di wax naan lépp lu mu mën a doon ak loo mën di yëngu ak lu mu mën a nekk moo xam mu bëri moo xam mu néew la ci ëpp solo mooy barke kon ñu ngi ñaan ci doole Sëñ Touba xasaay bi waaye di ko ñaan ci daraja alxuraanul karim yàlla na yàlla sotti ci bërëb bi barke waaye yàlla na yàlla defar barke mboolem ñi nga xam ne ñu ngi yëngu ak lu mu mën di yëngu yàlla na yàlla def barke di waxaat rek ne réew mi sonn nañ lool métti na lool waaye yàlla na yàlla dolli jàmm yàlla na yàlla def tawfeex bu baax ñaan nañ ko daal ci alxuraan bi nga xam ne am na lu moom nga xam ne mooy téere bi nga xam ne mooy téere bu sell téere bu tedd mu jóge ko ci suñu borom ñëw ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngeen mu indil ñu ko nga ñu mën ci gindiku kon yàlla ñu yàlla doole defal tawfeex bu baax a baax ci daraja alxuraan wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu di ñaan laat bu baax nag mboolem auditeurs yi ak auditrices yi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel bu baax rajo bi waaye tamit di topp moo dem fu rajo bi nekk ñu koy bàyyi xel moo xam ñu nekk ci réew mi la wala ci bitim réew ñaanal nañ ñëpp jàmm di ñaan ñu fekk ko ay at yu bëree bëri bis bi tedd bi ñu dëgmal nag mu bisab Serigne Touba di ñaan yàlla mu yóbbu ñu ci jàmm bañ dem ci jàmm ñi nga xam ne ñu ngi ñëw jóge ci bërëb di ñëw yàlla ci borom doon teg leen ci yoonu jàmm ku dikk fekk fi jàmm te ku jëlwaat tamit fekk fi bàyyi fi jàmm barke Serigne Touba xasaay di ñoo ngi ziare ñëpp di baal ak ñëpp waaye di ñaan la bu baax suñu bàyyi suñu xarit Alaaji Diop caat ñu ngi koy ziare bu baax di ko ñaan la yàlla defal ko jàmm wax ko rek ne doon lay góorgóorlu te doon lay muñ nga xam ne léppay baax borom karaguñu nag dafa ñàkku dara loolu maam daan wax kon nag jàpp te bàyyi soo ko defee saa su boo xëcc rek incha allah rabbi ci kàttanu suñu borom bu xëcc bu dëggu dana dikk kon yàlla nañu yàlla doon defal jàmm barke Serigne Touba xasaay ñu ngi siyaare boolem auditeurs yi ak auditrices yi bàyyi xel Baolmedias FM 97.1 waaye tamit di bàyyi xel ci portail yi Baolmedias bi ci mboolem adduna bi wërngal këpp ñoo ngi siyaare ñëpp di ñaan sama kàddu fekk ñëpp ci jàmm di wax ne rek na auditeurs yi ak auditrices yi nañu bàyyi xel bu baax rajo bi waaye di ñaan la bu baax rajo bi ndax ñaankat mooy ngàndaayal jullit yéen saa salaam moo ko wax kon kenn ku ne foo mën a ne la ngay bàyyi xel ak la ngay diglu la ci ëpp solo ma gën ko ñaanal waaye neex na rek te ñaanal loolu la ngay diglu amul sens kon ñaanal leen rajo bi waaye ñaanal leen réew mi ñaanal leen Serigne Moustapha Mbacke Bassirou mi nga xam ne moo fi nekk Serigne Touba mu yàgg fi loolu ci wér ñoo ngi ziare ñëpp di jégalu ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah